ayca jërëjëf mbokki média Jolof TV ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ci seen beneen émission tey nag ñu ñëw ci beneen fànn tey nag dañu ñëw fii ci marin bi ñëw feet si fii benn mbër moo xam ne tabaarakallah yàgg naa toj li nga xam ne moom mooy mbapat bi waaye nag yàlla def na ni mi ngi doog a dugg ci arène bi tey mooy première fois am mu war a dem arène ñi koy wax Eumeu Sefa nag di doomu Jolof Média tey ñëw seet si ko fii ñu fas yéene jàkkaaroo ak moom wax ko li nga xam ne nii moom mooy le 18 nan lay waajalee ki nga xam ne nii moom mooy adversaire am mi ngi dëdmal combat gis nga ko ni ñu ñëwee ci koñ bi tey naataangoom yëpp génn xale yi génn mag ñi toog ci biir di ko ñaanal tey ñu fas yéene jàkkaarloo ak moom nii muy waajal combat boo xam ne nii yaakaar naa ne combat la boo xam ne nii moom moo koy dugal ci li nga xam ne moom mooy arène bi di première sorteem mais buñ ne Eumeu di wax doomu Jolof buñ ne Eumeu ni doomu marin bokk yëmbal marin nekk ay ndaanaan nekk ay xale yoo xam ne seen xel yëpp ak xalaat yëpp ci làmb kese la tey ñu ngi fii gis nga ko ni ma ko waxee léegi waa ko ñoom ñëpp génn nañ donte tey dafa am làmb ji nga xam ne ni moom moo am mais teewul gis nga ñi mu am ñëpp ñi ngi ci ginnaawam nee naa la kulli kuy Jolof rek yaa ngi ci ginnaaw Eumeu Sefa fas yéene koo jàppale Eumeu nag li ñuy njëkk a def moom mooy nuyu la ziar la nga nuyoo ñu daal di ñëw dugg ci li nga xam ne moom mooy bile émission. salaamaaleykum wa rahmatulah auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi leen di siyaar ñëpp gars ñu ngi lay fay bu baax a baax waaye di rafet maa ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp di nuyu sama secteur bi sama koñ fii Tali Marin fii nii yëpp ak koñ Jolof fii yëpp man maay borom fii yëpp man maa ko moom ku ma alimenté wul fii si courant bi doo alimenté wu maa moom poste courant bi fii man maa ko moom maa moom poste courant bi ku ma alimenté wul sondeel moo lay xaw a daji waaw fii la lépp am di bëgg ñëpp di safoo ñëpp di ndamoo ñëpp gars yi nag wax dëgg yàlla ay Baye Fall ay góor yàlla leen jàpp nañ ci affaire bu baax a baax ñu ngi koy waajanoo le 18 janvier ma dem sa béréb Pantenois yàlla may ma dem si kàttanu yàlla mën na ko yàlla def di bëgg ñëpp fu bëggee fu mu commencé ba fu mu yem maa ngi bëggee ñëpp en tout cas. ayca loolu leer na Eumeu di bëggee ñëpp di kontaan nee na dégg ngeen ni mu ko waxee moom mooy borom poste courant bi yaakaar naa ne comme alimenté wu rek doo tàkk comme ni mu ko waxee mais tey Eumeu combat arène nekkul li nga xam ne moom mooy combat mbapat daan nga bëree mbapat daan nga waaj ay mbapat moo xam Jolof la moo xam fii ci Ndakaaru mais tey yaa ngi jëm ci combat boo xam ne moom moo lay dugal ci àdduna di arène tey nan ngay waajee bi le combat bi nga xam ne nii moom ngay waajal. donc maa ngi koy waaj naa ko parce que jekk naa koy wax ma amul waaj dama jekk carrément parce que man damaa jàpp ne lamb ji nii bëri mbapat moo gën a métti fuuf lamb arène benn combat du dërëm day ñëw fabeere jàll si kàttanu yàlla te yàlla ñu yàlla may ndam yàlla ñu yàlla suturaal maa ngi si woo sama mbokk Jolof yëpp bàyyiwuma kenn war na rasulaay Pape Mody maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si lamb ji bu baax ak Dame Seras Moussa Business ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si lamb parce que mbëru ndaw yaa ma nga xam il faut ñu jàpp si bu baax ñu doole mbooloo àndandoo doole xajandoo dóorandoo lépp mooy yoon bëgg naa ñëpp ñu jàppale ma si kàttanu yàlla jàpp beeg yooyu dinañ ci ñëw incha allah ci kanam tey da nga am adversaire boo xam ne nii dégg naa ko ci un peu présent wala ci benn interview mu ne moom du taxaw ak yow parce que day nekk lamb joo xam ne day ñëw rek confirmer daal di jàll yow loolu loo ciy wax. moom li daa reer ba suur rek moo tax muy wax loolu dafa lekk ba suur rek waaw loolu la demee dafa lekk ba suur moo tax mu wax loolu. ayca dégg nga ko comme ni mu ko waxee nee na adversaire am dafa reer ba suur moo tax mu daal di ñëw tey bëggoon naa xam ci li nga xam ne ni moom mooy yëmbal marin mooy équipe bi nga nekk nan lañ la préparé ci wàllu combat bi. préparé na ma ci wàllu côté bi préparé na ma ci kàttanu yàlla coach bi jàpp na ci bu baax a baax contact nañ nit ñi dem salle lépp ñu ngi koy def ci kàttanu yàlla ñëpp ñu ngi xàccandoo dërandoo ñëpp ñoo ànd nekk bokk ndey ak baay ñëpp ñu ngi ci jàpp bu baax a baax incha allah rabbi waaw. mais est-ce que adversaire bi ngay bëreeg nii xam nga ko à 100% ndax mos nga ko gis muy bëre wala mos nga ko seetaan wala mos nga ko xool fenn foo xam ne nii mos nga fa dajeeg moom. mosuma dajeeg moom benn yoon laa mos a dajeeg moom muy arène nationale foofu la suñu laamu taxawee te bu le 18 dina xam ndax man maay Eumeu Sefa wala du ma Eumeu Sefa incha allah rabbi waaw. mais est-ce que tamit loolu du problème bëreeg adversaire boo xam ne nii xamoo ko yow tey xamoo tànk lay bëree xamoo day xaataar bi xamoo day mbot tey yow nan nga koy préparé. lu mu indi rek ma fekk si ko lu mu indi rek maa ngi am na lu ko gën a baax ba ngeer war na rasulaay. non Eumeu bul toog fii say nawle toog fii say xarit xam ni loo wax ñi dëggal ko rek nga bëgg a wax loolu. su ma dajeegoon ak moom man ak moom ci àll bi su ma ne ko jaaral du ci teg baat wala déggoo ma. ayca kon ñoo ko déggandoo ndeysaan
ba tey ak Eumeu CFA ba tey ak Eumeu CFA rek ñu may ma tuuti gars yi ba tey ak Eumeu CFA dégg nga ko ci li nga xam ne nii moom la wax yaakaar naa ne noonu la ko waxee tey Eumeu ba tey ñu ngi ci combat bi rek gars yi ñu bàyyi ma ñu baal ma tuuti rek mën nañu zëngal quoi mais bu ñu paree rek nañu bàyyi pour ñu mën a dégloonte question yi léegi tey mën nañ xam ci wàllu préparation ci wàllu xeex nga liggéey wala ci wàllu doole wala ci din yi lan nga ci gën a liggéey lan nga ci gën a concentré wu. liggéey nañ li ñu war a liggéey lépp bu jour ba danañ ko wane ci kàttanu yàlla incha allah rabbi waaw mais xam lépp wax lépp baaxul quoi nañ bàyyi ba le 18 rek foofu li xaayee foofu lay ñoree incha allah rabbi waaw ñu ngi bàyyi noonu mais dama dégg sa adversaire mu ne yow mbëru signature nga rek. mbëru signature la loolu yëpp li ma la waxoon sànq la lekk ba reg nga tëdd ventilo di la ëpp non loolu dafa garaaw quoi bilaay loolu la neex mën nga kaa wax mais bu ne kirtim mu xam ne góor yàlla dëgg jàpp na góor yàlla. mais mën nga ma jox chronogramme lamb ji ñaata minute lay doon. du yàgg daal bu taxawee dëggal boppam si kàttanu yàlla man loolu laa gis quoi man loolu laa appliqué man du ma taxaw di xaar man du ma xaar te lu ma may ma jël te du ma maye dara. mais nee nañ mbërëntaan ngay dajek de. waaye nee mbër ngay dajek nga ma mbërëntaan mbër nee waxal mbër. non mbërëntaan ngay dajek. waaw yow maa ngi nii déggoo li ma la wax. man damaa pare fépp. dama ne la tànk da nga toog ci say biiru nit. te yaa ngi xam ne yaa ngi jëm ci làmb joo xam ne ni làmb la mbapat nga daan bëri tey nag yaa ngi doog a dugg arène tey c'est pas première fois ngay jàkkaarloog ay nit ñu toog ci kaw di la seetaan nit ñi dañ la daan wër mais tey dañuy toog ci kaw di la seetaan tey boo demee ba nga xam ne ni arbitre tëj na barrière yi yéen ñaar rek ngeen des si digg géew bi lan nga koy waajal. loolu jooy benn jooy la mbër déggoo li ma la wax sànq bëri mbapat moo gën a métti bëri arène man loolu laa gis quoi mbapat da ngay wër di roñ ñu lay tournoi mais mbapat déggal arène benn jooy ngay ñëw jooy xam fi ngay taxawee mu jeex tàkk ci kàttanu yàlla waaw war na Serigne Touba Mbacké li nekk si ñun nekk mi ngi si ñun de te naas dañ koy jëm appliqué luñ suñu borom may ñu jël ci kàttanu yàlla waaw. acca léegi ban vision nga am ci biir làmb ji kan nga xam ne nii moom nga jël teg ko ci sa kanam mu nekk sa idole ci biir làmb. ñëpp a ngi sama kanam bàyyiwuma kenn sama ginnaaw. non waxuma koy sa adversaire kan nga def idole. Diop de sama lëngoo la waaw sama lëngoo la ak ñeneen yaa tuut lu ma waxee rek am na ñeneen ñu des am sama lëngoo la tamit ama seen moom laa di gën a def idole moom gën a neex ci làmb na wax dëgg fa yàlla am. léegi nee nga Diop de sa lonko la sa doomu ndey la bi làmb ji taxawee yan jéego nga def pour Diop de yëg ci sa combat bi. non yëg na ko nag wax dëgg yàlla yëg na ko de wax naa ko yëg nañ ko carrément. waaw yëg na ko waaw yëg na mais dem nga fa wala demoo fa. non déw moo fa nag. mais yaa ngi koy woo ci làmb ji. non maa ngi koy woo bu baax ñëpp ki ma war a ñëpp ñi ma war a jàppal si làmb yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax sama mbokki mbir yëpp bàyyiwuma kenn na ñëw ñu doolandoo àndandoo dem xam nga ñu dem def li ñuy def suñu borom may suturaal ñu ndam ñu ñëw feete ko si kàttanu yàlla loolu lañ bëgg si kàttanu yàlla yàlla na ko yàlla def loolu la ñuy ñaan yàlla amul leneen. ayca ba tey di leen fàttali nag yéen a ngi ci seen Jolof Média tey ñu ngi si Marin ba seet si benn mbër bu ñuy wax Eumeu CFA nag ñëw nañ fekk fi ak ay doomu ndeyam ñu toog muy waajal combat bi nga xam ne nii le 18 la incha allah rabbi ñi ngi toog ak beneen doomu ndeyam muy Matar Général ku ne Eumeu ne Matar Général yaakaar naa ne moom it am na ay kàddu yoo xam ne nii moom la ciy sànni tey Matar damay wax ni seen mbër mi nga xam ne nii moom mooy jëm le 18 nan ngeen ko préparé ak lan ngeen ko waajal. waaw ñu ngi nuyu waa koñ bi yëpp ñu ngi nuyu képp kuy seetaan Jolof TV Jolof Média aussi tamit xam nga ñu ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp waaw sunu mbër moom comme li ñuy wax rek wóolu nañ ko préparé nañ ko ci côté yëpp yaakaar nañ lenn lañ ko sas mooy entraînement leneen li si des lu nekk gars yi ku si nekk ak li ngay gérer yaa ngi koy gérer entraînement lañ ko sas te moom mi ngi ci heure bu xëyee mi ngi dem training ngoon mi ngi dem contact kon ñun wóolu nañ ko amatuñ ñuy xalaat ci côté boobu noonu dañuy xaar le jour ji le 18 incha allah yàlla may ñu ndam si kàttanu yàlla ñu ngi woo ñëpp nag aussi di woo ñëpp si mobilisation bi. mais est-ce que à 100% wóolu nga sa mbër bi nga xam ne nii yaa ngi koy tàggat. amul xalaat wóolu nañ ko sur tous les plans waaw parce que yàgg nañ ko seetaan babat yàgg nañ ànd ak moom aussi tamit waaw ku si nekk nag mooy li may wax chaque jour nit ki li nga am yaa koy jaay dañuy woo doomu yëmbal yëpp képp ko xam te ne doomu yëmbal nga ak aussi jolof yëpp ñu jàppale seen doom quoi parce que moom tamit doomu jolof la aussi doomu yëmbal la ni ki nekk nag li ñaan dàq kéwal mu jëm àll nga dàq ko mu jëm kër voilà kon nag nañ ñëw jàpp ci parce que ñun wóolu nañ ko buñ ko wóolu woon duñ toog fii buñ ko dañ koy wax dëgg dañ naan ko demal entraîné ji wala nga dem jàngi bëre kon bu njaaxee suñu temps ñëw toog ak moom fii xam li nekk ci moom moo tax ñu ñëw toog fii noonu la demee quoi wóolu nañ ko bu doon li ma la wax léegi ñoom ñaar bu daje woon ci àll bu ne ko jaaral fii dafay jaar loolu amul xalaat. léegi ban conseil nga koy jox. waaw li ma koy wax rek mooy premier combat am la arène du mbapat wax nga ko léegi nii na tey cons combat bi
amul yàkkamti buntu làmbam lay dugg amul yàkkamti na xaar dal na cons combat parce que tamit dafa préparer combat adversaire am préparer combat musu ko seetaan mu bëre aussi kooku tamit musul seetaan am mu bëre kon nag ko si nekk dafa am loo indi na ñëw déglu ko taxaw xool na ñëw déglu taxaw cons combat bi ñun loolu rek lañ koy ñaan amul parax-paraxi na ñëw rek dal bu dal baa waaw ñu ñaan yàlla may ñu ndam quoi. ok ñu ñaan yàlla may ñu ndam bala ñoo bare rek ñu continuer waat keneen koo xam ne ni moom it day suivre lamb di doomu ndeyam di papa Madie tabaaraka moom it day suivre lamb bu baax a baax a baax ku ne lamb xam ko ci lamb tey jii papa mu nekk mbër moo xam ne nii yow mi ngi doog a dugg ci arène tey yàgg ngaa seetaan lamb yàgg ngaa yóbbu lamb yàgg ngaa yóbbu mbër tey sa doomu day war a dem. tey jours yi combat boobu nay boo ko si doon xelal di ko coaché ban kàddu nga koy wax. waaw alhamdulilah ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yéen di sant suñu ñaari waajur bu baax waaw di sant waa yëmbal ñëpp benn baraak ñëpp waaw bawuñ kenn waaw di sant tamit mbër moo loolu waaw di wax na sa waay moo loolu moom du gan si làmb ji waaw donte nag bii mooy premier combat mais du suñu gan waaw mbër boobu ñuy bërek moom kooku dina xam ne kooku ñun ñoo mën fuuf billaa wallaahi wa taala mbër kooku da koy jooy benn jooy naas da koy jooy waaw moom sa waay du ngaaka xam na luñ ko wax bu baax doful waaw doful dina jàpp ko kooku bu demee da koy galaxndikoo rek moo loolu sa waay yàgg naa yóbbu mbër naas noonu la demee. ayca loolu rafet na yàgg na yóbbu mbër xam na nu mbër di doxee mais ëmma ñu ñëwaat ci yow ba léegi ci wàccaayu combat bi yaakaar naa ne ku ne combat ne jàppale ku ne combat ne dooleel tey bëggoon naa xam ban promoteur moo tëgg combat bi nga xam ne moom ngeen di waaj. promoteur bi kii moo ko tëgg Ouzin moo ko tëgg Ouzin moo tëgg làmb ji waaw. lan ngeen di bëri avant grand combat wala. non waxaguma nag waxaguma ndax parce que sans départ rek ci mbooloo mi quoi moom loolu la ma wax sans départ ci mbooloo bu fekkee yor nga mbooloo mu bëri mën nga bëri sa 5e combat waaw. mais dama gis ci war préparation combat bi nga yoroon lu mel ni ay bloc di ko jaay tey damay bëgg a xam ba xam bloc boobu noonu à 100% gars yi dugal nañ seen loxo wala des na loo xam ne nii war na la mën a may mbooloo gu bëree bëri. bloc yi jeex na tàkk. mais ñaata bloc nga amoon. ñaari bloc laa amoon. tëf nañ ko lekk nañ ko yàgg na bu jeex. mais yow mënoo jeexal ñaari bloc non mënoo bëri premier combat di jeexal ñaari bloc. lu tax ndax lan. mënoo premier combat. déggoo ñu ñi taxaw fi yëpp amaguñ tike dañ ma koy laaj ñii ñëpp amaguñ tike. mais léegi tey pour ñi dolli laat la bloc ñi nga xam ne ni amaguñu bloc te war a amaguñu tike te war a dem nooy def. ah moom gisoo mooy li ma la wax la comme nii ñu ma amul kenn ku fi am bloc amul ki fi am tike sax laa bloc yëpp jeex na ñii ñëpp bu ñu doolee ñu jël 5 bloc sax doyu ma wala déggoo ma ñëpp taxaw nañ di xaar. ba tey rek tamit ku wax combat ne jàppale bu baax a baax yaakaar naa ni bii combat laaj na jàppale bu baax a baax tey soo doon woo ay ñoo xam ne nii say nitu bopp lañ moo xam góor wala jigéen pour ñu jàppale la ci combat bi ñan nga ciy woo. Pape Mody dama jàppale te yàlla tax Pape Mody soxla naa mu jàppale ma carrément waaw ak Dame Seras Moussa Ndaw ak Juma bëgg naa mu jàppale ak Moussa Business waaw ñoom ñëpp képp kuy bëggee Eumeu Sène rek da nga xam ak Malick Niass tamit bëgg naa mu jàpp si bu baax waaw ñëpp ñuy bëggee Eumeu te bëgg naa ñu dugal si seen loxo seen mbër avancé si kanam waaw yàlla na ko yàlla def loolu bëgg naa ko torop si kàttanu yàlla waaw noonu la demee. nga ne autorité yëmbal nañ ñu jàppale. autorité yëmbal ku mel ni kan. nu ñu tuddati Babacar Ndaw. monsieur le maire Babacar Ndaw. waaw ak Pape Seck. non nañu bàyyi Eumeu yeggali. waaw man kii ñii xam nañ li ma bëgg a wax ñoom xam nañ lépp bàyyi xam nañ lépp. léegi kon tey jii ki nga xam ne nii moom mooy papa di doomu ndeyam moom ci wàllu woote yi am na ñoo xam ne nii moom mën na ko wooteel tey boo ko doon wooteel ñan nga koy wool. ay Babacar Ndaw ay ñoom Pape Seck ak kan ma daal damaa xamul na gars yi ay zone maire yooyu noonu waaw ak kan mala ak kan mu am docteur Samba Ndiaye député Samba Ndiaye tamit ak kan ma daal. ayca ba tey kon xam nga ñooñu la woo daal di woo waa Daaru bi yëpp yaakaar naa ni Eumeu am na foo xam ne tamit yaa ngi fay ñàkk sa doole yow concentré woo ci liggéey lamb rek am na feneen foo xam ne yaa ngi fay ñàkk sa doole muy masse centrale au poisson yaakaar naa ni tey booy woote tamit foofu war nga fa woote. marché waaw surtout marché nag waaw gars yi nañ si jàpp bu baax mu saw nañ ci jàpp bu baax a baax mu saw ay ndaw mu jaara na si jàpp bu baax a baax maam góor waaw ñoo ñëpp nañ si jàpp bu baax a baax ñëpp maa ngi leen di ak papa góor ñoo ñëpp nañ si jàpp seen doom seen jarbaat moom mooy bëre nañ ci dugal seen loxo moom gis sama bopp waaw ak dër ayca kon loolu leer na yaakaar naa ne ni ma ko waxee woon sànq rek noonu laa koy doon le waxaat kii di bëre
di Eumeu CFA yaakaar naa ni doomu Jolof la te ñi mu fi lim ñëpp ay doomu Jolof lan ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy déléguement central au poisson Mamadou Sow mi ngi koy woo ci bis bi Abdou Ndongok ñoom it mi ngi koy woo Ndaw Jaara ñi ngi lay woo ci bis bi di ci woo ñoom Baba Ngiraan ak ñëpp Pape Samb ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi yaakaar naa nit am nga sa géwal boo xam ne nii teew na ci jotaay bi moom it yaakaar naa ni nee na dafa bëgg a wane boppam moom it dañ koy jox mu daal di wane boppam bu paree ñu daal di def tàggatoo incha allah aca géwal salaamaaleykum mbokk yi am na jàmm yi maa leen nuyu di leen ziar Eumeu nag daa bokk si ñun ñu dëkk ak moom te nit ku ne dafa am géwélam moom mu jël ma ne man maay géwélam ak Njaay mii ak Zé sama gars yi ñoom bàyyi la ma ñoom ñëpp moo di fata booy bàyyi Cheikh mënuñu Zé Diop man nag lu may wax gàttut booy laa bëgg rek ñu xam ne Eumeu mi am na ay ginnaaw te am na ay staff te fu mu dem te fu mu wootee gars yi wuy si ko ragaluñ ci dërëm dama ne gars yi ne ñëpp waaj te xam ne le 18 dañu xar ci tànk tuba li ci waaj ñafe nañ ko ñax dégg nga yéen ñëpp nag moom kese seul xale yi kan rek la ñuy topp nga ne xale yi kan rek la ñuy topp nee leen Eumeu ngay yab yab ko seet soo ko yabee di nga xam ñooy borom moo ko moom ndam rek ci kaw ndam rek ci kaw ndam rek ci ndam rek ci kaw ndam rek ci kaw ndam rek ci kaw ndam rek ndam ci kaw ndam rek ci kaw ndam rek ndam rek ndam rek waa loolu mënuñu ko ñàkk wax Eumeu yow dundal ba say noon di baawaan bàkki Serigne Touba da ngaa bokk si ñun nekk nag ci yoon doon xale dama bëgg nit ñëpp jàppale la ak fi de Zé mi nekk mbër bu ndaw ci koñ bi topp ci ginnaaw Eumeu xam nga nit ku ne nag sey fi bopp nga bëgg mais faaw nga koo jiital mais loolu la demee nag Eumeu yow li ñu la waxale dañ ko xeeb nañ bàyyi ba ci bis bi nag bis bi nañ xam ne ñun xar nañ seen tànk tubay gars yi maa ngi jégalu baax nag. ayca jërëjëf kooku moom mooy ki nga xam ne moom mooy géwalu Eumeu CFA dégg nga li nga xam ne ni moom la indi ci open de presse Eumeu CFA bi ci way bu neex boobu Eumeu rek ci kaw loxo yi ci kaw waaye ndam rek ci kaw di nuyu suñu jarbaat moom it Fallou di xam ni di xale nekk ci mbapat bi mu bëree yàggul am ci ndam moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ziar lu bëree bëri mais Eumeu tey bëggoon naa xam say supporter jour combat bi yow tey boo leen doon yab en tant que mbër ñoom yab nañ la ba pare yow boo leen doon yab ci combat ci non violence ak ci mobilisation ak ci ñëw bu rafet ak ci li nga xam ne moom mooy décoru làmb ku ne xam ne ni làmb dafa am décor tey bu ñu ne Diop ne borom soow bi bu ñu ne Diop ne borom tigay weex yi tey say supporter boo leen doon woo ñu ñëw ci benn féminin ci lan nga leen di woo. ñoom man maay borom poste courant bi waxuma la woon sànq waaw loolu leer maay borom poste courant bi ku ma alimenté wul fii nii doo tàkk doo sa lamb du tàkk wala nga xam ne pétrole ngay taal wala est-ce que mi ngi am ba léegi sax wala sondeel waaw booy comme ni ma mel man ñoom lan mel quoi man du ma am supporter bu déranger li ma leen wan loolu li ma ji moo sax si man moo tax ñoom ñu topp ma ci man li ma mel moom loolu tax ñoom ñu topp man ni ma mel ñoom lan mel ñoom amu benn supporter buy déranger wu ñëpp si code lañ koy teg si axe dañuy dem suñu borom jëm ñu suturaal ñu si kàttu yàlla ñu ñibbi si waat te loolooy am si incha allah rabbi mais Eumeu tey tamit ci biir jotaay bi dama ci gis koo xam ne ni tey laf cat tey yaakaar naa ne ci làmbu am na koo xam ne doonoon na koo xam ne ku Jolof bàyyi woon moom ci xel la ku Jolof yaakaaroon la mais nag dog-dog mënul ñàkk ci mbër tey mi ngi nii toog sa ginnaaw di cat nga xam ni man langal naa ko Jolof rapporter ko combat bu bëre ba final dajeeg nijaayam jox ko victoire tey mu ngi nii toog moom du doon benn kàddu sax dina ko sànni tey ñu jox ko mu sànni ci kàddu yooyu après nga ñëw nga daal di def ñaan loolu dëgg la. moom sam nag dimanche la benn bis doxal suñu diggante waaw. ay ca kon caat yaakaar naa ne du ñàkk nga wax ci bu dee même bu dee benn kàddu sax nga sànni ko si ñu daal di tëj. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak di jéegulu ci lii xam nga sa ko lu ñu wax temps dafa cher temps amul di rafetlu seen taxawaay bu baax parce que lii ngeen def nii yombul quoi di sant bu baax Jolof Média ak ki nga xam ne mooy borom Jolof Média di suñu grand di suñu lépp ngiraan ñu ngi koy char bu baax di ko jox wàccuwaayam kooku mention spéciale la di nuyu ñëpp ñi fi teew di santaat booy bu baax di gërëmaat booy bu baax di wax ne man tey li ñu def defaluñ ko man lañ ko defal parce que comme li mu wax man ak moom loolu
daf koy dund ak man yàgg na ko wax mais da ko yàgg a dund ak man samedi ak dimanche lañu bés doxul suñu diggante loolu dafa leer loolu kenn naa table wu am na waaye tey mu nekk bés boo xamante ne bii suñ ci waxee waxkatuñu dañ cee war a wax ci muy bésam di suñu bés ñu koy ñaanal yàlla bëri na sutura yàlla suturaal ko yàlla mi yor ndam yombul ñu yomb na yàlla jafe nañu yomb na yàlla nañu yàlla may ndam yàlla may ñu kattan may ñu ci dugal benn gàq dara lu ñu koy yàqal yàlla defal ñu loolu yombal googu am yàlla am na ko yàlla defal ba ñu demal ci bés bi ci jàmm bëre si jàmm am ndam ci jàmm ñibbisi si jàmm ñëw feete ko fii bu dellu si fii ñu célébré ñu zembere ñu def lu ñu neex bés bii nii bésu dof yi la combat bi combat dof yi la loolu dafa leer combat dof yi la ñun jour ba nit du am ñun ñëpp ay dof lañ mais nag dof boobu noonu wax la quoi dof la wax la dégg la laaj waaw ñun dañoo dof ci li ñuy def dañ koo bëgg am ci sérieux mu jaral ñu waaw nañ ñu ci def dof garaawul ñëpp ñu ci def dof moo tax ñu nangu dof bi di wax rek bésu dof yi waaw garaawul mais ni ñu abordé suñu combat incha allahu rabbi loolu xam nañ ko liggéey nañ ci démb ak barki démb ak tay jii suba ñu ñëw confirmer incha allahu rabbi di ñaanal mbër rek daal yàlla mi ngi koy kattanal yàlla dooli kattan li yàlla may ko tal ak fekke bañ fekkee bés bi ci dal fekke ko ci lépp di ñaan ñëpp fekke ko ci jàmm ak ci barki yonent bi yàlla may ñu ndam lu sedd guy ñu ngi ko koy ñaanal ñu ngi koy dagaanu yàlla suñu borom loolu ñu ngi koy dagaanu laaw buur bi yàlla may ñu ndam lu sedd guy di rafetluwaat comme fa ñu commencé woon rek fa la ñu tëjee teewaayu site bi fii Jolof Média lii nag suñu yëf la quoi kuy wàlliyaani sa dëkk moo tëggut loolu olof moo ko wax olof Njaay nee na ku sa xaju baay jur kuti bu la neex ngay tànn kon xaju baay jur na dañuy tànn kuti bu ñu neex loolu dafa leer lii ñoo ko moom bokkuñu ci wala ñu boole ñu dañ kaa moom suñu mais tamit nag ñu ngi santaan giraat bu baax di ñaan suñu borom yokk ko ay xéewal kii yàlla na ko yàlla def milliardaire te bu nekkee milliardaire ñoon dootuñu jooy dara suñu rongoñ fer na ngiraan yàlla na ko yàlla def milliardaire barki yonent bi waaw gis nañ taxawaayam bu baax bég nañ ci moom bu baax di santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp xale booy yi nag gis nañ seen taxawaay bu baax lépp luñ def ñun lañ ko defal ñu ngi béggee booy marin yëpp booy koñ jolof ñëpp duñu lim duñu wax jolof kii fii ñëpp benn lañ sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bég ci ñëpp rek wasalaam. ayca wasalaam loolu moom mooy kaddu caat kaddu yi rafet na comme ni mu ko santee rek suñu président Abdou Nguirane ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko kontaanee Babalo sama caméraman bu jël si woon Eumeu CFA fii ci li nga xam ne ni moom mooy Marien ba ci équipe Marien kon nag ñi ngi woo supporter yëpp ci non violence ñi ngi leen di woo ci non violence comme ni ñu ko xamee ci Jolof xamuñu violence Yëmbal xamuñu violence ñi ngi leen ci woo bu baax a baax